yóbbu fa qasida. Bu doon qasida tey, waa dama koy wax Cheikh Ibrahima ne ko tey adduna bi gën a yeewu, internet bi ërtal na kër yëpp, internet bi jaxase na politiciens yi, jaxase kër kii nii, bàyyi gis rek la mënalul dara. Tey Nigeria niñ eewoo ak niñ gënee bëri te tey lañ fa gën a gëm bàyyi gis. Bu doon qasida xeewi na, bu doon sax texte yu fa bàyyi yóbbu xeewi na, ndax bàyyi yóbbu fa tijaan fekk na fa, yóbbu fa islam fekk na fa, jàngale wu fa parce que fekkoon na ay borom xam-xam mais jàngal na leen lu xamu foon. Loolu mooy kóllare giñ téye Cheikh Ibrahima Niass ba tey. Cheikh Ibrahima boo xamul bàyyi si biir monde suufi mooy ki Cheikh Tidiane di wax ne isa safalaka min thamanika waxidun fa huwa al murad. Booy dox ci jamono bañ laabal la sa jamono, maanaam dindi sa njàqare sa digganteeg sa borom mooy dénc bokkaale yàlla. Taalibe baay bu gën a tuuti Cheikh Ibrahima maa ngi lay wax ne dénc ci bokkaale yàlla pare na loolu, loolu bokk doonatul suñu souci. Nee naa la baay gis daf ñu jëlee ci insouciance, yóbbuñu ci l' inconscient, indiwaat ñu ci conscience. Ñun ñooy le peuple élu, ñun la ashabul faydatu tijaniya du juif yi ba ko yàlla di wax si alquran ñam ko namoon ak jëmm yi tey du benn. Te maa ngi lay wax ne Cheikh Ibrahima baa gis mu jëddit la. Gis nga xam-xam mooy dundal nit, te yàlla yonent bi nee na yàlla du def nit xam-xam ci nit dindi ko, mais dafay indi ay gaa yu réer ñu interpréter xam-xam bi ci neneen jengloo leen. Waaye bu yàlla indee mu jëddit nag dafay wéralaat bépp xam-xam boo xam ne jengloo nañ ko mu dëggalaat ko ci xolu jaamu yàlla yi, joxaat borom xam-xam yi confiance ñu gën a jàpp lañ jàppoon, loolu mooy mu jëddit. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass si diin ji. Waaye ci tarika bi nag xam yàlla ci monde suuf yi xam yàlla gi nga xamante ne moo lay dindi ci bokkaale yàlla, loolu la moo daana Cheikh Ibrahima Niass doon. Moo tax nag Nigeria sa boppam yow nga wax ne Nigeria qasida Seydou Touba la fa yóbbu. Demal nga laaj waa Nigeria. Nigeria dañoo wax ne al yowmu baabul fatxi baabul waaxidun, tey benn bunt bu dee yóbbu ci yàlla benn bunt la ci àdduna mooy Cheikh Ibrahima Niass. Dafay gindi da lay gindi yóbbu la ci yàlla ci quand tu veux, où tu veux, comme tu veux. Demal Nigeria nga demandé ko. Dégg nga Cheikh Ibrahima Niass waa Nigeria wax ne xam yàlla gi ñëpp doon xaar. Cheikh Tidiane ne suñ demee ba nit laabal la sa jamono, kooku mooy sa causeu nekk. Bañ xamee ne bàyyi sa leen laabal seen bopp, bàyyi sa leen jël def ko seen bakkan, mooy seen causeu nekk. Moo tax seere nañ wax ne baabu zaka al muradu jami'an markazu dede baabu zaka al muradu min ka jami'an markazu sirri ramzuhu barhamu baabu kulli ulumin jami'u ma min kulli sirrin yadiqu anhu kalaamu. Cheikh Tidiane dafa wax ne buñ demee ba yàlla laabal la sa jamono, kooku mooy sa causeu nekk. Kenn kooku ñu ne mooy benn bunt bi. Naar yi Mauritanie ci boppam gannaar ñu ne baabu zaka al muradu bunt boobu nga xamante ne mooy càkkuteefu jaami min ka yow la bàyyi jami an bunt yëpp yow la markazu sirri secret centralu secret yi symbole am mooy Baye Niass baabu kulli ulumi mooy bunt bépp xam-xam jaami u maa min kulli sirri moom moo dajale bépp secret yàlla anhu yadiqu anhu kalaamu nee nañ munuñ cee wax ba jeexal. Loolu waa gànnaara ko waxoon bàyyi. Benn sëtu yonent yàlla Mohamad yëkkati loxoom ne kam kuchifa al xijaabu liman ataahu wa law lam yajri minhu lahu alxitaabu kam nadaba al ubaadu lima ilayhi min aliyain kaanat lahu intibaabu kam axya al quluuba bu ayda mawtin kama bil xaysi qad taxyat. Loolu ci boppam waa gànnaar ci boppam ñoo ko wax. Xam yàlla kooku nga xamante ne moom la bàyyi lëbbee àdduna bi tey. Te ni ko bàyyi doon joxee man mii Cheikh Aziz ba ma fekkee sama kër gi ma jox la ko, jox ko sa morom ak niveau de vie boo leen mën a ak niveau intellectuel boo leen mën a am ku ma ci jàpp ba bàyyi la nga xam ne dekki nga. dèjà kon nag ñun ci loolu lañ nekk ñun taalibe Baye Niass si wulu yàlla yëpp lañ nangul bëgg wulu yàlla yëpp ñuy ay buntab yàlla kenn ku nekk yàlla wërsëgal la kenn. Ñu ngi lay wax ne jëlal sa wërsëg ñun suñu wërsëg mooy Alhaji Ibrahima Niass. Li tax ma lay tontu nag mooy da nga lancé ultimatum pour ma tëj wax ci mooy da nga ne bés bu leen taalibe Maye Cissé wala taalibe imam Cheikh Cissé wala taalibe Tidiane ku ko tontu nga génne archive yi di ngeen génne archive yi Touba wala fu mën a nekk won musiba nga xamante ne ñu ngi koy nëbbal suñu Serigne Tidiane yi. Léegi dama laa tontu maa ngi lay ñaan ngir yàlla ci seen Touba bi nga gëm ak Cheikh Ibrahima Fall bi nga gëm maa ngi lay ñaan ngir yàlla Tidiane nañ lay ñaan ngir yàlla wax ji moom jeex na
boo fi doon dox ci mbedd bi sax duñ wax wax ji moom jeex na parce que ñun duñu ay raykatu nit ñun dañuy dundal nit te ñun duñu ay lof te bàyyi ndax suñu sëriñ li maanit la doon jàngal mais nag da ngaa défier da ngaa samp ndënd ci kanam ay borom xam-xam tuumal suñu sëriñ muy Cheikh Ibrahima Niass moo tax nag ñett laa lay laaj pour tëj wax ji Cheikh Ibra Canada maa ngi lay laaj wax ñu ban qasida ban téere Serigne Touba la bàyyi yóbbu woon Nigeria loolu moom dimbali ñu si ngir yàlla ak ku la ko wax internet bi yaatu la foto ko tasaare ko ñëpp gis ko bu fekkee ne dafa am murit yi Touba dañoo am benn ay lettre yu garaaw yu bàyyi gis doon bindante seen Serigne si te ñu ngeen ko rus a génne ndeysaan ay waay ngir yàlla waay génneel ñu ko foto ko rek sànni leen ko ci internet bi duñu xam sax ku ko génne ak tamit waxi bàyyi bi waxi Serigne Touba qasida Serigne Touba bi bàyyi falsifié wala bi mu tricé yóbbu ko Nigeria université Caire ne maa ko bind ba égyptien yëkkati ko sa kaw Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ñaan ngir yàlla loolu nga wane ko parce que àdduna yëpp dégg nañ la nag Nigeria dégg nañ la Mauritanie dégg nañ la àdduna bi fuy taalibe bàyyi nekk dégg na la te ngir yàlla nag ñu ngi lay ñaan coow li moom jeex na ñu ngi ñaanal murit yëpp am jàmm parce que ay sénégalais lañ te Sénégal jàmm lañ fi dégg te maa ngi wax sénégalais yi ñu moytu réew mu am pétrole musiba am na fa yàq nañ Égypte yàq nañ feneen.